asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi suivre Latif TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax comme li ngeen ko waxee woon suñu émission bi passé ne woon nañ dinañ am mardi le 9 boo xam ni incha allah day am benn invité spécial invité bi nag dañuy bàyyi le consultant moom mooy présenter invité suñu paree ñu daal di nag dugg ci waxtaan bi incha allah professeur bismillah. waaw jërëjëf Cheikh Ousmane Diop président directeur général Latif TV ci taxawaay bi engagement bi pour porter haut le flambeau de Latif TV bés bu ñuy nettali histoire Latif TV xam naa ne di nga ci occuper une place centrale. Merci aussi à nos techniciens, Ibrahima Diop, Bachir, vraiment ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay tey nag delloo njukkal généralement dañ ko daan def ci fin wu émission bi lañ ko daan def mais tey jii nag suñu invité spécial bi mooy tax ñu jiital. Delloo njukkal kan ñu koy wax Socé Ndaw di doom soxna su baax ñu koy wax Astu Jon tey jii moom mooy suñu invité spécial yàlla def tam muy sama soxna bi ñu nekkee léegi mu def fanweeri at ak lu topp mi ngi bëgg a yàgg fanweeri at du benn bés du ñaari bés te nekki lu rafet a rafet ndax jigéen bu sëy ci kër mosul fay mosul dem ci ay mbokkam ne leen diw def na ma lii diw wax na ma lii diw yàqal na ma fii au contraire mbokkam yi bu ñu la gisee sax dañuy yaakaar ne yow wàllu nga alors que jegewuloo ko sax loolu jigéen bu baax rek moo ko mën suturaal na ma yërëm na ma dimbale na ma waaw lu ma fekk ci loxoom jël ko xanaa mu bañ koo yor waaw mën na kii sa waay maa yow lii kii mais bu kii rek ndeysaan xolam ma kii mu ñëw kii vraiment daal macha allah il fallait que tey jii ci émission bi ma wax ni nga xam ne moom la nekkee ak man ndax nekkin wi rafet na lool ndax bi ma ko jëlee boobu elle était très jeune elle venait tout juste dugg université de Dakar def département anglais ci foofu. bi mu ñëwee rek dama ko ne diw mu ne ma naam ma ne ko man de ay toogaayu mbedd yi waxtaanu mbedd yi ay xarit yu bari yi yooyu daal bëgguma ko bu ma sañoon daal boo defee sa liggéey ba pare nga ñëw loolu ma ko digtaloon te nga xam ne lu ma gëm la foofu la teg tànkam ba tey jii may wax ak moom vraiment moo tax ma ne woon tey jii dinaa profité ci occasion bi pour delloo ko njukkal gërëm ko sant ko ba àdduna yépp xam ne gërëm naa ko sant naa ko maa ngi koy ñaanal yàlla ndax lii kii waxoon rek du Njaay Rose mu ne man daal bés bu ma deewee bu ma fi kenn defal hommage posthume xaar ba ma dee ngay wax ne diw baax na kii demee nii lu nekk ngeen dugg ci mu ne loolu daal bu ma dee bu ko kenn def loolu nag laa xam ne du yoon wi gën moo tax tey jii ma profité ci pour wax ci moom laa koy seede wax naa ko samay mbokk wax naa ko ñeneen ak ñeneen jërëjëf. léegi ñu jox suñu umpaañ Socé moom tam mu sànni ci quelques kàddu niveau ñu daal nag donte delloo njukkal la mais dañ koy defaale tam mardi de mardi parce que dañ ne tàmbali woon benn thème bu am solo bu dul jeex mukk muy la famille
kon delloo njukkal bi dañ ciy jaaraale pour nit ñi tam ñiy déglu jàngat ci lu bari kon madame Touré bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. di nuyu ñëpp ñi ma fekk fii ci studio bi ci mel ni di ci jiital ci nuyoo bi sama kilifa sama sëriñ bi wax léegi di Madi Touré nga xam ne moom la ma yàlla dénk ma nekk ci ay loxoom di ko sant di ko gërëm nag mais comme li ma jiitu daal tax na ba xamatuma sax lu may wax ndax fi mu ne nii xol bi fees na mais sant yàlla ndax moom su ma ko bëggee gërëm duma pare ndax lu bari li muy wax en partie moo ko def ci man ndax bi may dugg ci loxoom ndaw laa yàlla dogal muy nit ku baax nit ku patient waaw mu tette ma ci lu bari wax dëgg yàlla mu ñëw ma ci lu bari tamit wax dëgg yàlla moom daal daanaka daal mu ma mel daal moom am na ci mérite bu baax a baax a baax ñuy ñaan yàlla rek yal nañu yàlla jàppale ndax nit mënul dara nit day jéem rek waaye yàlla mi mën yal nañu jàppale. dama xamul nag ndax émission bi après dinañ ma permettre en fin d'émission ma mën a sant ndax. dëgg yàlla am naa ñu ma war a sant ndax moom dafa am ay mbokk ma fekk ko ay mbokkam ma am lu bari loo xam ne war naa ko mën a wax ci bokkam donte du fi xaj mais buñ ci mënee boros tuuti rek di nuyu tamit Cheikh Ousmane Diop di kilifa ci ñun di xarit ci ñun daanaka léegi mbokk la sax ndax comme li ñuy wax rek waaw ànd moom am na nu muy rafetee noo xam ne daanaka mbokk deret du ko raw sax ñu ngi may gërëm ñi ma fekk ñëpp comme li ma waxoon technicien yeeg ñëpp bàyyi ma kenn di nuyu tamit ñi nga xamante ne yooyu internet yi suivre Latif TV ndax comme li ñu wax rek doolee jël ndox ndax bu fekkoon Latif doon na émettre te amuñu ko suivre tam bu boobaa du am njariñ waaye wax dëgg yàlla bari nañ ils sont nombreux fidèles. macha allah ñu di leen sant di leen gërëm. jërëjëf kàddu yi am na solo liñ fi dégg yëpp muy lu am solo di lu raar te professeur wax na dëgg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na Sénégal dafa naqari dundee te neex a deewee booy dund coono bu nekk danga ko daj wax ju ñaaw bu nekk dinga ko dégg waaye boo deewee bu nit ki deewee waxu bu teraanga bu nekk dinañ ko waxal mu ne kon réew mi naqari naa dunde te neex a deewee te dafay rejoindre li nga wax Sénégal balaa ñuy wax ci nit lu baax mu génn àdduna li nga def nii courage la d'abord lu am solo la nit war na mën toog ne sama soxna baax na mais dafa fekk ne soxnaa ma baax moo tax Cheikh Seydi Hadji Malick wax ju bu laaj philosophie mu ne képp ku ne soxna jàmbur ku baax la te déggoo borom këram wax ko mu ne màndu woo xamoo couple bi fu ñu jaar ba xew am ci kër gi mooy peut-être ñuy maye kenn walla kenn ci kër gi di jël soxna am ñu baax ñu ñëw taxaw ne ndaw si lii yëpp yaa ko fi muñ yaa ko fi liggéey luñ ci xam loolu dafa bokk ci ñàkk màndu dangay toog nga déglu ba ñu wax la lu kër ga demee boo ñëwee nga seede la nga xam mais li ngeen def nii d'abord c'est à encourager te nit ñi dañu war a di ko bari ndaxte dem nañ ba jàpp ne bon mbaax sax amatul léegi ci biir réew mi yal nañ ci yàlla nag yal nañu yàlla ñun saxal ci mbaax. amiin. mais balaa may jox professeur ci umpaañ laay ñëwaat madame Touré parce que thème bi ñuy traité dafa laal bu baax jigéen ñi muy violence conjugale
tudd na li mu at yi ngeen def bari na bariwul mais boo leen fi accès rek dafa am lu tax ngeen agsi fi tey sa moroomu jigéen yi lay déglu tey ñooñu boo leen bëggee tey boo leen jox quelques orientations pour loo xam ne bu ñu ko déggee mën na leen dimbali ci seen biir sëy pour ñu amaat courage continuer téye seen sëy loolu leen di wax. waaw loolu parce que nit ñëpp yamuñu situation ak li ñu dund comme ni nga ko waxee ménage bu nekk pratiquement ak ay réalités bien sûr que y a des règles générales yoo xam ne daanaka ñëpp ko bokk mais en fonction des ménages réalités yi day varier mais daal su ma bëggee comme bu dee mën naa ko tuddee noonu règle générale boo xam ne na ko ñëpp adopté mooy muñalante rek. muñalante mooy lan. muñalante mooy maanaam ay nit bi ngeen di sëy yàlla dafa dogal yow nga yaroo fii man ma yaroo faa bañ dem ba doon ay mag ndax tey jii sëy en général bu njëkk ba ci sunuy waajur yi li ñu daan ne te sëy daan na teel nga daan gis ay fukki at ak ñett fukki at ak juróom yuy sëy kooku peut-être magul mais lu mu dee am na jikko yu jot a nekk ci moom ku góor gi am jikko yu nekk ci moom ngeen xëy bés ci kàttanu yàlla même bu dee fréquenté gi ngeen mais dëkk en permanence moo xaw a doy waar ngeen xëy bés jot yàlla boole leen ngeen di boole ngeen di bokk benn kër bokk benn néeg te néeg dafa xam léegi nu munti demee du ñàkk bés yow am lu nekkoon ci yow loo xamante ne moom xam ko woon ci yow te c'est pas évident mu doon lu ko neex wala lu ko gën a vice versa léegi kon bu boobaa mu ñëlante rek moo leen ci génn moom mii ma ironiser un peu yenn saa yi dañuy bu ñuy waxtaan da koy wax danaan bu njëkk ba bu sëy amaan dañu war a muur dañuy taaj ci jigéen gi muur wër ko muñal boo demee na nga muñ boo demee na nga muñ mu ne mais man expérience su écoute yi may am parce que moom il est assistant social de formation du coup da bari nañu doyloo xelam di waxtaan ak moom mais nee na li ma dajale daal jox na ma ne léegi bu ñu muuree ku jigéen gi ci digg kër gi mbooloo mi taxaw ñuy yàpp ku góor gi bu ñu mënee wéet ak moom ndax kilifa la bu ñu mënee wéet ak moom moom it yàpp ko pour moom mu ñëw fi ñu ko dénk ce qui fait que mooy comme li ma la wax rek muñ faaw mu am mais des deux côtés bu ñu muñalantee rek yàlla mën na oyofal lu bari ndax d'autant plus que tey jii sëy concerné wul ñaar ñi ko seq kese day am yeneen yu interféré yoo xam ne yenn saay mu yokk sëy bi ci ko lu positif yenn saay malheureusement mu am lu dugal ci sëy bi loo xam ne peut-être du li jàppale sëy bi pour mu dem mais ñoom ñaar ñi nga xamante ne ngeen baal ma ci wax ji mais wax la rek ñoom ñaar ñi nga xamante ne buñ demee ca cappaandaw ba maanaam bu guddi jotee ñoom ñooy yóotu seen buntu tëj war a waxtaan war a nekk bu jege ñoom ñaar ñoo mën a gën a muñalante. léegi buñ demee ci professeur dama koy laaj benn laaj mooy dafa am madame Touré wax ju mu wax sànq ci waxtaan wi bu mu ubbee mu ne moo ma jàppale moo ma muñal te Serigne Touba radiyallahu taala anhu dafa wax ju am solo dañ ne dafa am mag mu ñëw laaj ko ne ko góor gi loo may digal damay jël soxna mu ne ko nanga ko muñal nanga ko mënal
ma doon laaj yow itam looy conseiller ak baat yooyu noonu ñu ko mënee jàngatale ba ñu xam jeexit yi mën def ci biir relation ba relation bi mën a réussir. waaw gis nga sëy jërëjëf Cheikh Ousmane sa question bi am na solo gis nga sëy surtout jamono bi day sëyu jamono bi dafa complexe lool comme li mu wax li ciy dugg dafay bari bi ci njëkk mooy ne ñi nga xam ne ñooy sëy surtout ku góor gi bu dee moo ëpp expérience ku jigéen ki na bari lu muy waxtaan ak moom su baree lu muy waxtaan ak moom yàlla mën na suturaal sëy boobu ba yëngatu yi kenn du ko dégg ndax sëy sutura la mais dama koy wax toujours nit ñi di ree ma ne sëy bu demee ba nekk ci mbedd mi wala bés bu nekk nga yuuxu ko moom mu yuuxu la ku nekk ci koñ bi dégg mais pour man sëy amatu fa sëy sutura te sutura boobu nag ku góor ki comme ku jigéen ki ñoo ko war a suuxat ci nam di waxtaan jigéen ñi ku góor ki tooñkat lay doon yenn saay mu tooñ ku jigéen ki yenn saay mu tooñ mais nañu am courage nañu am mat boo xam ne danañ ci mën a waxtaane ku nekk wax ci sa xalaat ku jigéen ki juum na nga xaar bul ko juum na rek ci tàng-tàng bi rek nga bëgg koo dal ci kaw yuuxu ko boo moytul moom tam mu yuuxu la te fi mu mujj du baax mais def na loo xam ne safaan la nga noppi ne teg bàyyi ba jamono boo xam ne yëg nga ne nu mu tudd kii kat tey jii nekk na humeur boo xam ne dina mën a waxtaan nga ne ko waa mais yow jiw keroog juum nga de lii ak lii waruloo ko def ndax boo ko defee bu ci nit nekk nit dégg ko wala nit gis ko dana ko mën na koo bañ a rafet te nu mu tëddee du li gën ci yow nga wax ak moom noonu wóor na dina la déglu ndax toroxaluloo ko xasuloo ko xeebuloo ko ci biir nit ñi mais ñëpp toog nga wala nu mu tëdd mu def erreur rek nga bëgg a dal ci kawam mais boo moytul mën na jur leneen loo xam ne du li la gënal mais boo xaaree ba nga xam ne elle est dans de bonnes dispositions nga wax ak moom waxu nit bu yàggee mën na laa déglu ku góor ki tamit kazalika waaw ku góor ki tam kazalika moom tamit su defee yenn erreur yi jabar ji bëgg koo weer ci biir mbooloo wala bëgg koo xas ci biir mbooloo mais boo moytul mën na jur leneen mais bu xaaree ba yeneen jamono ne ko waa nijaay yow ak kër nijaay li nga def juum nga de lii de gënul lii ak lii gënul mais bu ëllëgee moom nijaay moom ku góor ko dina ci bàyyi xel te dina moytu def loolu foog naa daal bu ñu fonctionner nii sur la longue durée yàlla mën na mu suturaat sëy boobu te surtout dama koy wax bind naa ko sama page Facebook ma ne que mu ku góor gi comme ku jigéen gi nañu jàngaat qu'il réapprenne à dire chérie excuse-moi chérie baal ma ah chérie damaa juum de chérie ñu mu tuuti lii façon yii ku góor gi ak ku jigéen gi di taxawoo nii yàlla mën na suturaal sëy boobu ba kenn du leen dégg kenn du ci mën a dugal loxoom ba ciy wax mais xam nga léegi lii xew nii sëy réseaux sociaux yi weer sa bopp loo xam ne ba àdduna di tukki dootul dajati ku nekk war na cee bàyyi xel. Zana bukole, Alléluia. Zana bukole, Alléluia.